man mi jot naa ku bu ne ci ne nit ñi ne ma Cheikh Bara Ndiaye mi ngi nii wax ba pare audio mi nga bañ cee jàngat war nga cee wax naa fekk nga maanaam ku bu ne jot naa ko waaw loolu nag nekk loo xamante ni bii lu doy waar la waaye nag lépp nag defe naa ni expliqué naa leen ko tey it am na ñenn ñoo xam ni comprendre dañ parce que mënu ki nga xamante ni ki yaay def ak moom émission mu war a ñëw wax ngeen waxtaan ci ba pare ngir mu ñëw leeral mbir yi waaye nga ñëw nag di ko jiitu nag nekk fi di leeral te fekk ne am na loo xamante ni bii waaj ngeen ko ngir bés bu mel nii daal di am nettali ci làmmiñu borom la dàqee du dëgg kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis defe naa ni li nga xam ne bii mooy coow ci dëkk bi mooy sa audio yi nga xamante ni bii nee na xar ci dëkk bi ñenn ñi ne montage la ñii ne audio yi lu tax Cheikh Bara def ko mooma coow li nekkul audio yi nga xamante ni bii wasaaroo na nu audio yi demee yawa wala dañ laa monté waaw mooy audio yi def effet bi rek waaw wax naa gars yi président doxantu na deful effet waaw mbër yi def nañ signature contrat defut effet waaw Sénégal ba mu daj sama audio yi rek mooy def effet waaw audio yaa ngi def effet audio yi def effet yi nag waaw moom nga bëgg léegi ñu waxtaan waaw moom laa bëgg ñu waxtaan waaw incha allahu taala loolu lu mën a nekk la ndax lu jaadu la tamit parce que itte yi ko nit ñi jox mérito na que ñu toog waaw indil leen ci ay gindiku comme niñ ko daan defee ci bépp actualité tamit boo xam ne dafa jëm ci keneen ku dul ñun su egsee su jëm see ci ñun tamit mën nañ cee joxe ay explication yoo xamante ne mooy ni mu demee rek waaw incha allah voilà léegi Cheikh Bara audio yi nga xamante ne bi def na effet nga xamante ne bi yëngal na dëkk bi dañ laa dégg Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu yoo xamante ne bi nit ñi njortuwuñ woon ni wax ju mel nii dina jóge ci yow jëm ci ki nga xamante ni kii moom mooy Ousmane Sonko nga dem ba tëkkale Ousmane Sonko wane ñàkk xamam nga tëkkale ko Adama Baro daal ne Ousmane Sonko mii mook Adama Baro ñooyam romb ci loolu wax nga tax ci li nga xam ne bii mooy solo Ousmane Sonko ni mu fonkee woon bés bi ko président Macky Sall di woo ba yëre bi mu gën a fonk la sol loolu nekk loo xamante ni bii lu doy waar mais d'abord ba dama bëgg a wax na nga wax ma ci njalbeen gi ndax audio yi yow say waxa wala du say wax loolu ñëwagoo waaw audio yi waaw su may kàddu la say kàddu maanaam nekkul ne dañoo jël beneen kàddu defar ko ba mu nuroog suma kàddu fekk du man déedéet audio yi su may kàddu la yow man maa ciy wax donte nag am na loo xam ne dañ ko ci naturelu maanaam nekkul audio yu naturel mooy na ma ko waxe woon ak niñ ko dégtale nit ñi bokkul parce que du même audio yi sax du même année du même groupe du même temps du même jamono maanaam du même effectivement tamit dañ koo jël fee dajale fexe ba boole ko ba mu génnee ab jumla li arab di wax jumla ñu dégtal ko nit ñi waaye nag amul benn problème comme que lépp samay kàddu la tamit lu ci mën a nekk rek soo ma ko laajee dinaa la ci indil ay leeral comme ni mu ko mënee lu wóor tamit te nga xam ne dama koy wax mooy nekkul loo xamante ne dama ko waxoon ak sama nit mu enregistré ma wala ma yónnee woon ko nit doon ko nëbb mu génn déedéet dafa nekk ne dañoo nekkoon ci groupe boo xam ne depuis 2014 defe naa wala 2015 ba léegi ñi ngi foofu groupe la boo xam ne ci xalaat ak lépp luy xalaat rek ñuy waxtaan dañ ko fay def mu nekk ñu tudde ko xel am koom la xel am koom la googu defe naa ne oustaz Mbacke Sylla rek maanaam ma nga fa ci biir ku mel ne tey Mamadou Diop Decroix daanaa ko fa dégg parce que invité woon nañ ko fa mu ñëwoon fa ñu am waxtaan ak moom ku mel ne Cheikh Mouhamadou Rafaay yi am nay jamono dugaloon nañ ko fa daan ko waxtaan ak moom ku mel ne Mamadou Sy Tunkara ay Maxtaar la Kagula ñoom oustaz Bamba Ndiaye radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm ak us benn Baye Fallou Cissé ci ñu nekkoon administrateur groupe bi sax ci la bokkoon ay oustaz Atoumane Samb docteur Mourtada Gaye Cheikh Baye Niass mi oustaz Moudou Kama Thiaw maanaam Sénégal la woon daal ba ci Farba Senghor ñun ñëpp ñu ngi fa woon su masaan dara masaan am ci dëkk bi dañ ciy discuter ak lépp loo mën a xalaat rek dañ ci daan waxtaan bari woon ay sart lool nag yàlla def man damaa xaw a dëng ñu bokk ci ñu weole sart yi ñu bari ñu dàq ñu ñun ñi mer gemm nag dem defaat suñu beneen groupe tudde ko xalaat voilà am na ci groupe audio yoo xam ne ci xalaat lañ ko doon waxtaane am na ci yoo xam ne ci xel am koom la ci boppam lañ ko waxtaane am na ci yoo xam ne tamit ci li ma jàpp mooy waxewuma ko ci benn groupe mais
nit laa ci waxal ñu dagg ci tuuti. boole ko yee. taqale ko génne ko. noonu la daal waaw d'accord mais en tout cas ginnaaw nangu nga ne say kàddu la rek. bon mooy li am solo. léegi li nga xamante ne bi dégg nañ ko muy kàddu yi nga xam ne jub na nga ne Ousmane Sonko Adama Barrow rek da tane. waaw li nga xamante ne bi noonu la wane tamit ne Ousmane Sonko mbubb mi mu sol mu gën a cher. mi ngi ko sol ca ba nga xam ni moom la ko président Macky Sall doon dalal nga wëlbatiku daa dee wax ne kat loolu moo lay wan fonk gi nga xam ni moom la fonk bés bi ak fi mu ko teg kàddu yooyu nga xamante ni bi moom nga yëkkati lu taxoon nga yëkkati ko. waaw awalan rek mooy xam naa détaillé ko par benn baat du yomb ci man. comme ni ñu ko waxee noonu parce que kon temps bi ñu war a am fii sax moo ko dul mate. mais ala kulli haalin dégg ngeen ci audio bi ma mel ne koo xamante ne dama ne Sonko Adama Barrow dong la tane. waaw loolu. li nga ko mën a wax rek mooy ay kàddu la yoo xam ne ci kaw man ngaa wax ne kon da nga doon xeeb Ousmane Sonko daal. maanaam di ko xeeb di xool koo xamante ne da ngay jàpp ne nit ko da nga koy jéem a xeeb daal. ba koy yemaleeg ay nit ñoo xam ne ci xeebeel daal laa teg loolu. maanaam ci ni nga ko mën a waxee. waaw loolu nag maanaam yaakaar naa ne tamit. boo gisee audio yi biñ ci waxtaanee man ma ne la man d'accord naa ne amul lu ma ci war a jaral may wax. parce que gisuma ci loo xamante ne. maanaam information la bu jar di rattraper di daw di dabu ji pour wax mën naa bàyyi ba bis bi ma naan wax ak nit ñi ma wax ci. parce que jàpp naa ne Ousmane Sonko diw daf koy xeeb. loolu du information. parce que damay wax ne yàlla est-ce que du yàlla dafa jël Ousmane Sonko. muure ko mbalaanum ku ko gis xeeb ko ba mu doon lim doon. parce que mën naa wax ne xëy na man xeeb naa Ousmane Sonko wax naa ko yow ak Adama Barrow yéen a yem. wala Adama Barrow rek nga tane. waaw waaye jàpp naa ne loolu président Macky Sall mii ci dëkk bi. tey su fekkoonte ne dañu ko yàlla daf ko xamaloon Ousmane Sonko nga xam ne xeebu ko. dina likkite Ousmane Sonko bien avant muy yegg si fii. te Macky Sall moo yor service de renseignement yi dëkk bi. waaw bépp information bu am ci réew mi xam na ko. waaye yàlla xamalu ko Ousmane Sonko daf ko xeeb. jàpp ko benn gone. bu nit ay gone topp rek muy waxi gone yoo xam ne du mujj fenn. soo mosaan wax sax day wax ne ci ay ordinateur lañ yem. kon kooku donc moom considéré wu ko. waaw yàlla damay wax ne mbalaan moomu la muuree Ousmane Sonko ni ko Macky Sall doon xeebe. amaana man noonu laa ko doon xeebe. waaye loolu nag mën naa am gàllaajam la parce que yàllaa def ñi koy xeeb ba mu agsi fi mu agsi.